الرحمن أنا خير مالكم خلود سلام خير الحمد لله. démb dama la conjuguer verbe bi ñuy wax prendere al presente dell'indicativo. tey ma ñëw pour conjuguer la ko ci temps bi ñuy wax passato, wax la aussi yan règle ngay appliquer boo koy conjuguer. bu fekkee da nga bëgg a conjuguer verbe prendere al passato li muy tekki mooy temps bi nga xamante ne dafa passé te mu gën a jege temps bi nga xamante ne ci nga nekk jamono ji nga xamante ne moom ngay wax. bu fekkee da nga ko bëgg a conjuguer li ngay njëkk a def mooy da ngay bind ausiliare bi muy àndal. ku ne xam na ne verbe prendere ausiliare avere lay àndal. ausiliare avere boobu da nga koy conjuguer ci temps bi ñuy wax presente dell'indicativo muy io ho, tu hai, lui ha, noi abbiamo, voi avete, loro hanno. soo paree nga yokk ci li ñuy tuddee il participio passato del verbo. il participio passato del verbo prendere è presso. participio passato ci ñi nga xamante ne ñoo jàng français li muy tekki ci français mooy participe passé. kon lan ngay wax io ho preso mooy man jëloon naa. tu hai preso yow jëloon nga. lui ha preso moom jëloon na. noi abbiamo preso ñun jëloon nañ. voi avete preso yéen jëloon ngeen. loro hanno preso ñoom jëloon nañ. capire mooy verbe bi nga xamante ne moom laa la indil tey. capire lan lay signifier ak nan nga koy conjuguer ci temps bi ñuy wax presente dell'indicativo. capire li muy tekk ci wolof mooy comprendre. par exemple ma expliquer la dala nga comprendre ko, loolu mooy tekki capire. capire nag ab verbe irregolare la, mooy verbe bi nga xamante ne du topp règle bi. bu fekkee da nga koy conjuguer li ngay wax mooy io capisco mooy man comprendre na. tu capisci yow comprendre nga. lui capisce moom comprendre na. noi capiamo ñun comprendre nañ. voi capite yéen comprendre ngeen. loro capiscono ñoom comprendre nañ. lii mooy verbe bi nga xamante ne moom laa la indi tey. chiedere mooy verbe bi nga xamante ne moom laa la indil tey. lan lay signifier ak nan nga koy conjuguer ci temps bu ñuy wax presente dell'indicativo. chiedere li muy tekki mooy laajte, c'est-à-dire xamoo dara nga di ko laajte. verbe bi nga war a utiliser mooy verbe chiedere. boo koy conjuguer ci temps bi ñuy wax presente dell'indicativo li ngay wax mooy io chiedo man laajte na. tu chiedi yow laajte nga. lui chiede moom laajte na. noi chiediamo ñun laajte nañ. voi chiedete yéen laajte ngeen. loro chiedono ñoom laajte nañ. lii mooy verbe bi nga xamante ne moom laa la indil tey. ñetti xeetu verbe moo am ci langue italiano. li verbe yi di bari yépp ñetti xeetu verbe moo ci am. verbe mu njëkk bi wala verbe yu njëkk yi mooy verbe yi nga xamante ne are la ñuy jeexee. deuxième groupe bi mooy verbe yi nga xamante ne ere lay jeexee. troisième groupe bi mooy verbe yi nga xamante ne ire lay jeexee. ñetti façon verbe yi moo am ci langue italiano. verbe bi nga xamante ne mooy verbe potere moom laa ñëw tey pour conjuguer la ko. potere li muy tekki ci français mooy pouvoir, li muy tekki ci anglais naa la ko bindal ci kaw insha allahu taala. dama la koy conjuguer ci ñaari temps. benn temps bi mooy presente dell'indicativo, beneen temps bi mooy passato prossimo. bu fekkee verbe potere li muy tekki ci wolof mooy mën, c'est-à-dire nga mën dara. potere nag ab verbe di modale la. lan mooy verbe di modale? mooy verbe yi nga xamante ne dafay ànd ak verbe à l'infinité. par exemple boo ne posso andare ngay wax, wala posso giocare, posso parlare. léegi andare giocare ak parlare boobu noonu xam nga à l'infinitif la nekk, loolu moo tax mu tudd verbe di modale. bu fekkee verbe potere da nga ko bëgg a conjuguer al presente dell'indicativo li ngay wax mooy io posso man mën naa. tu puoi yow mën nga. lui può moom mën na. noi possiamo ñun mën nañ. voi potete yéen mën ngeen. loro possono ñoom mën nañ. bu fekkee ci temps passato prossimo li ngay wax mooy io ho potuto. foofu li ngay utiliser mooy o di verbe avere nga conjuguer ko al presente dell'indicativo. boo noppee nga yokk ci il participio passato del verbo potere mooy potuto. kon li nga war a wax mooy io ho potuto.
tu hai potuto, lui ha potuto, noi abbiamo potuto, voi avete potuto, loro hanno potuto. kon lii mooy li nga xamante ne moom laa la andiloon tey muy verbe potere al presente dell'indicativo e al passato prossimo. léegi li nga xamante ne mooy exercice bi ma la bëgg a jox mooy verbe yi nga xamante ne moom laa la jox bu fekkee comprendre nga ko nga bindal ma benn phrase ci verbe potere. bu la neexee phrase bi nga def ko al presente, bu la neexee nga def ko al passato. insha allahu taala dinaa la corriger. andare mooy verbe bi nga xamante ne moom laa ñëw pour conjuguer la ko. andare li muy tekk ci langue français mooy aller, ci langue anglais mooy to go, li muy tekki nag ci langue wolof mooy dem. anglais bi mi ngi ma bind la ko ci kaw, français bi aussi bindal naa la ko ci kaw. verbe bii di verbe andare moom laa ñëw tey pour conjuguer la ko ci temps bi ñuy wax presente dell'indicativo. andare nag ab verbe irregolare la, te verbi irregolari yi hanno la loro coniugazione particolare, c'est-à-dire les verbes irréguliers ont leur conjugaison particulière. kon andare li ngay wax mooy io vado, man dem na. tu vai, yow dem nga. lui va, moom dem na. noi andiamo, ñun dem nañ. voi andate, yéen dem ngeen. loro vanno, ñoom dem nañ. lii mooy verbe bi nga xamante ne moom laa la andi. أنا أخوان أنا خير مالك